ba tey rek mbokku site internet suñu live TV li gën a fasaat ci bopp xibaar yi dañ koy door rek fi nga xamante ne nag moom moo ci tribunal bu Kaolack jamono ji nag ñu fàttali nag ñaari jege ñaari Ousmane Sonko nag daal di woon nañ leen te ginnaaw ci bi ñu jugee ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca Koungheul niki àllarba bi ñu génn nag kenn ki nag ab chauffeur la kenn ki nag ab garde corps am la ak ñeent fukk ak ñeent ndaw yoo xamante ne rek jàppoon nañ leen nag niki démb ci àllarba ji rek daal di nañ leen bàyyi ñu daal di ñibbiwaat fi nga xamante ne nag moom mooy ca seen njaboot ñu fàttali leen nag affrontement yu métti nag moo amoon ci diggante ndaw yooyu ak ndaw yooyu ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy force de l'ordre ñu fàttali leen nag ñenn ci xale yi rek jàppoon nañ leen niki 1er ak 2 juin bi ñu génn waaye nag bàyyi nañ leen jamono ji ñu delluwaat si seen kër ñooñu ne nag li leen ëmb nag ay marchand ambulant lañ ay góorgóorlu ay chauffeur ay pompiste ak ñoo xamante ne nag ay ferrailleur lañu ba ci ay commerçant amoon na tamit ci seen biir ay élèves ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy étudiant ba tax na nag jamono ji nag juróom benn rek ci ñoom nag ñett ci ñoom jàpp nañ leen ngir tëj leen li nga xamante ne nag mooy juróom benn weer kaso yokku ci amende bu toll ci 100 000 francs niki tey jii niki démb nag lañ doon jàkkaarloo ko juge bi di Cheikh Seck ak ki nga xamante ne nag moom mooy Mamadou Keita ak Mor Touré ñoom ñoo daal di xamle mbir mi nu mel bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naatongo yi fa fare du ñàkk rek dinañ ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar indi leen la fa ruusee